ba wax nañ ni sax Serigne Touba Cheikhoul Khadim ak Serigne Mamadou Anta Sali ñoo njëkkalante woon néegu soxna Faat Isa. ban baat la ko Serigne Mamadou Anta Sali wax daf ko wax ni santal yàlla sa borom ndax sa ñaan nga nangu na. kon fekkoon na Serigne Touba Cheikhoul Khadim doon ko ñaan boromam mbër mu mel ni maam Thierno Birahim Daamal Daaru. wax naa ni keroog bi mu feeñee jamono sax fekk na Serigne Touba Cheikhoul Khadim da doon jàng Alxuraanu Karim ba tollu ci saar bii di wax ñuy wax xasas jàng bak ci wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan farsihu mahridan yusaddihni inni yaxaafu an yukazzibuuni. ñu wax ni foofu la Serigne Touba Cheikhoul Khadim tolloon waaye day mel ni doon wax ne am na yëf yu taxawoon ci kaw ali ba mu doon jàngee di fangat naan ko su fekkoon yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan gi mooy doon sa Seydina Omar wala mu doon sa Seydina Aliyu bu fekkoon ne woon it yaay xutbu mooy doon sa xawsu bu doon amiru nga mooy doon sa wasiir loo kon day tegtale fàggu téefum. bi mu feeñee jamono nag Serigne Mamadou Anta Sali wax loolu Serigne Touba Cheikhoul Khadim. Serigne Touba moo waral boppam nekk soxna Faat Isa jàng fa sëpp mu jiyati saxal fa ay rakka comme noonu ko Serigne Moussa Ka waxee. ak feeñam nag Poroxaan la di dëkk boobu nga xam ni sunu maam Soxna Jaaratullaahi Buso foofu la tëdd radiyallaahu taala anhu. dëkk boobu nga xam ne ci la maam Thierno Birahim Daamal Daaru feeñee jamono mu fekkoon fa Serigne Mamadou Anta Sali waaye nag tuddee woon ko ci dëkk Poroxaan boobu ñu ngi ko tuddee ci beneen dëkk bi ñuy wax Njaabukunda. li tax mu gën a àdduna Poroxaan nag ñu tuddee ko ci dëkk bii dafa tombe woon nag mu nekkoon jamonoy guerre jamonoy xeex daal ndax boobu mi ngi tombeek guerre Paati Badiane guerre bu siiw ci dëkk bu ñuy wax Paoskoto ci wetu Nioro la nekk. waaw nekkoon diggante Maba Jaxu ak force ñi nga xam ni ñoo occupé woon Sénégal colonial si xeex boobu nag boo xam ne siiw na lool ci taarixu Sénégal. xam ngeen ne Maba Jaxu moo indi woon Serigne Mamadou Anta Sali foofee ak mbooleem borom xam-xam yu baree bari ak kilifa yu baree bari jël leen fu ne ci réew mi yóbbu leen foofee ca Saalum ndax da doon bañ comme que da doon xeex ak ñi nga xam ne da lañ jàppoon ay yëfër lan da doon bañ xeex boobu ñooñu wëlbati ko dem di ko fayu ci kilifa yooyee. waaw moo tax Kajoor ak dëkk yu baree bari mbooleem fu kilifa nekkoon nag da leen a mujj andi fii di Saalum. comme que Serigne Mamadou Anta Sali Maba Jaxu la nekkal foofee ca Maba Jaxu mooy xeex ba nga xam ne ci la Maba Jaxu nekkoon. mu xam ne situation bi mu nekk njaboot gi ñu dajal ci benn bërëb day daal di nekk jafe-jafe loolu tax mu gënee àdduna Poroxaan ñu tuddee ko fii ñuy wax Njaabukunda ndax dafa jamonante jamono yi xeex boobu noonu mooy maam Thierno Birahim Daamal Daaru.